salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalib yi salaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu fii ci kër Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara di ñëwati rek ci ni mu ko daan defee ci waxtu bu nekk bu soññee jotee bu ndigal jotee bu wax ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi jotee rek mu jottali leen la nga xam ne moom la leen war a jottali loolu yi nag bis ni tey it moo tax Cheikh Mouhamadul Mountakha am kàddu yum leen war a jottali yoo xam ne ci kanam tuuti da ngeen ko dégg nu fas yéene nañ ko daan déggee di ma leen ko daan waxee rek taxawaay bi mu taxaw muy inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaan lu mu nuy digal rek adl ak ihsaan moo tax mu duñu ko digal ak wa yanha anil fahshaai wal munkar yaar yooyu yent yooyu rek ci lay wëndeelu adl bi mooy li yàlla digle ihsaan bi mooy li nga xam ne moo nekk suñu diggante li ci des it mooy li yàlla digle ak lim tere rek di lu baax ak lu bon loolu lii digle gi moom mooy wàllam geneen wàll gi ci des mooy suñu wàll ñun taalibe yi mooy déglu te buñ déggee ba noppi dégg te topp loolu mooy li nga xam ne mooy suñu warteef ni ngi ñaan yàlla nag mboolem jullit yi ak taalibe yi dégg wax ji alladi bokk ci ñi nga xam ne alladina yastamiuuna al qawla fa yattabiuuna ahsanahu yàlla noonu yàlla boole ci ñooñu kon ñu ngi leen di bàyyee ak sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi. bokki jullit yi bokki taalibe yi. maa ngi leen di nuyu. maa ngi leen di nuyu. di leen sant. di leen sant. di leen bégee. di leen bégee. la cay dolliku nag. la cay dolliku nag. ñaari tënk-tënk rek la. ñaari tënk-tënk rek la. maa ngi digal sama bopp. maa ngi digal sama bopp. digal bépp jullit. digal bépp jullit. digal bépp taalibe. digal bépp taalibe. loolu moo di nanu góorgóorlu. loolu moo di nanu góorgóorlu. te sax ci wéetal yàlla. te sax ci wéetal yàlla. yàlla mooy def mooy dindi. yàlla mooy def mooy dindi. xam na li muy def. xam na li muy def. xam na li tax mu def. xam na li tax mu def. xam na ni mu koy defee. xam na ni mu koy defee. kon wéetal yàlla rek a nu war. kon wéetal yàlla rek a nu war. nu dolli ci nag. nu dolli ci nag. ñun ñi nga xam ne. ñun ñi nga xam ne. noo booleeg sëriñ bi. ñun ñi nga xam ne daf noo booleeg sëriñ bi. nu war a doyloo sëriñ bi ci lépp. nu war a doyloo sëriñ bi ci lépp. sëriñ bi. sëriñ bi. lu mat a fàggu ci nun. lu mat a fàggu ci nun. tey ak ëllëg. tey ak ëllëg. fàggul nanu ko. jiwoo na ceeg boromam. te jiwoo na ceeg boromam. sëriñ bi. sëriñ bi. lu nu mat a ñaanal. lu nu mat a ñaanal. tey ak ëllëg. tey ak ëllëg. sëñ bi ñaanal nanu ko. sëñ bi ñaanal nanu ko. te borom nangul na ko. kon nag. li war. nan sax ci wéetal yàlla. sax ci jaamu yàlla. sax ci sant yàlla. sax ci sant yàlla. sax dàkk ci loolu. sax dàkk ci loolu. li ci des nag. li ci des nag. Cheikh Mouhamad Bachir mii. Cheikh Mouhamad Bachir mii. Cheikh Abdoul Qadir. moom Cheikh Abdoul Qadir. moo eggale wax ji. mooy eggale wax ji. jox naa ko ndigal. jox naa ko ndigal. mu wax ak yéen. mu wax ak yéen. ci googu wàll. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi lasi hadana li haza. wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. ni ko sunu kilifa gu tedd gi waxee rek. ma jéem ko saraal lenn ci baat yi nga xam ne wax na ko te mu tënk lépp nga xam ne buñ ci doyoon rek mënees na see yem ba déwén lépp lu ñu waroon ci fàttali ko rek sëriñ bi tàbbal na ko ci biir kon lim jiitaloon ci kàddu yi nga xam ne waxoon na ma ko ngir ma jottali ko ci mboolem bokk jullit yëpp ak mboolem bokk taalibe yëpp li ci jëkk mooy dellu ci yàlla suñu borom. mu xamle ne képp koo xam ne bëgg ngaa jox Serigne Touba àqam wala nga sant ko na nga wéetal yàlla jaamu yàlla te doyloo ko
te xam ne lépp loo xam ne suñu borom dogal na ko ci ab jaamam dafa gën ndax nee na jaam bi li dox digganteem ak boromam mooy dox li dox diggante nit ak njabootam mooy yar ak jubbante nee na kon suñu borom lépp loo xam ne jëme na ko ci ñun rek nañ xam ne loolu génnu ñaar yooyu kon nag lépp loo xam ne yàlla suñu borom teg na ko ci suñu kaw ci nattu nañ ko delloo ci moom ngir xam ne moo waxoon ci alxuraan ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfus wa thamaraati wa bashiri sabirin kon mooy lii fii jamono toll tey ndax mooy firfir ju métti wala jamono joo xam ne day mel ne nit ñi dañoo amul duñ lekk ak koom-koom bu wàññiku wala bakkan yu rot loolu lépp nag wala taw bu manqué sax lépp suñ borom ay nattu la yoo xam ne da koy teg ci nit ñi lam ca daale nag dafa wax ne allazina isa asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun kon nag sëriñ bi nee na mi ngi fàttali bokk julli ak bokk taalibe yi xam ne suñ borom naka jekk li nga xam mooy sunnatullahi fil ardi mooy wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kaasibin naka jekk saa su adduna masaan dem ba agsi fii dana wàcce ab natt boo xam ne da koy jëmee ci nit ñi loolu nag moo xam la tax mu def ko jublu ci dara nag lu may faral leen seeni rëcc-rëcc ak yokk leen ay tuyaaba kon nag bu nattu agsee na ko ñëpp delloo ci yàlla ngir xam ne fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal xummala wad dafaadi'a wad dama ayati mufassalaat loolu lépp ay nattu la yoo xam ne ku fi mas a jaar ci nit yàlla yi suñ borom teg na la ko kii nga xam ne moom lañ amoon kurul moom di Serigne Touba nattu bu ko suñ borom masa teg lépp da koy sant gërëm ko wax ne yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru kon sant cim nattu moo war jullit yi ak dellu ci yàlla te bañ koo jàmbat nashaxtu bi shukri shikaayatan fala ashkuluhu durri wa durri afala kon nag sëriñ bi nee na lii xew mi ngi ci masoo bokk jullit yi ci masoo bokki taalibe yi di leen fàttaliku ci ñaan di leen xamal ne itam li nga xam ne warloo na ko diggam ak boroomam warloo ko ci diggam ak Sëriñ Tuubaa ci di leen ñaan waxtu wu nekk na ci seenum xel daal ngir xam ne def na ko aw sasam bi boo xam ne fas na yéene du booy te li weesu lépp rek lu ci ne wane na ko kon nag mboolem ñi nekk ci biir réew mi te yàlla dugal lii fi suñ borom wàcce ko fi ne ñëpp xam ne yàlla moo ko fi wàcce ña nekk bitim réew itam nag sëriñ bi nee na ngeen xam ne sori ngeen waaye xelamañ ci yéen ak xolam mi ngi leen di ñaanal di leen fàttaliku na ngeen xam ne itam yéen ak yéen ci biir réew mi rek yéen a yewum atte ci moom te yàlla def ngeen nekk fu sori foo xam ne seen xelan gi seen digg ak seen borom seen xel nekk seen digg ak sëriñ bi seen xel nekk ci njaboot gi ngeen bàyyi ginnaaw waaye loolu lépp nag nee na buñ ci doyloo yàlla doyloo ci Sëriñ Tuubaa rek te xam ne lii fi suñ borom wàcce muy nekk balaa képp koo xam ne suñ borom tudd na ne dana wàcc ci sa kaw te sa bakkan war caarut boobaa ñaanuñ ko yàlla waaye comme dal ci kawam na xam ne shahid la shahid nag doonu tudd loo xam ne lu yomb la mooy ku dee ci xare képp koo xam ne yàlla def na mu dal ci sa kaw te sa bakkan rotu ci itam nag nga sante ko yàlla te xam ne nattu la bu la yàlla suñ borom tegoon teggi na ko kon xéewal la ko ca topp kon nag sëriñ bi nee na seenum xel dal te ngeen gën a dolli yaakaar ngir xam ne li Sëriñ Tuubaa ñaanoon wax ne wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha lii nag suñ borom mooy doxale ni naka jekk ci kaw suuf bu ngeen déggee alxuraan di wax ne wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasatan wa alamu anna allaha shadidul iqaab ndax fitna kat bu ko suñ borom di wàcce du yem ci ña ko defoon waaye da koy maasale kon nag nañ delloo lépp ci yàlla ngir Sëriñ Tuubaa mas naa wax xisa bu gudd la waxoon na Sëriñ ma jaw pax ne ko naaqatu saalih googu ngay dégg fa aqaruha fa qaala tamattahu fi diirikum thalathata ayyam zalika wa'dun ghayru maksub ñett fan yéen toogoon di xaar ngeen nattu bi agsi ba suñ borom di wàcce mbugal ma yéemalewu ko ca ña rayoon naa gaga waaye képp koo xam ne amoon nga yéene yi ray ko te bokk ci nattu ba daa wàccaale sa kaw
kon nag loolu nañ ko xam te delloo lépp yàlla delloo lépp ci gën a doyloo Serigne Touba te xam ne Serigne bi fàggu na fi lépp ndax ñaanoon na ci dëkkam bii ne Touba xarasahallahu taala min kulli makruhin wa maxoofin bi jaahi man haajara qaa'ilu ilayha li ilaahi sunnatihi sallallahu taala alayhi wa sallam. kon nag Serigne bi nee na mi ngi dellu di digalaat taalibe yëpp li nga xam ne suñ borom moo ko santaane woon ci alxuraan wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan te loolu moom wane na ci aw yoon loola mooy ñëpp xam nañ ne laata xew-xew bi du dugg si ci biir réew mi suñ borom lam ko ca war a xamal na ko ca ndax fa sansa la santaane ñu jàng ay kaamil kon loolu xam nga ne nii mu demee ku ko gis da nga xam ne suñ borom indi na ci woyofal gu rëy rëy kon moom la ko war a xaaru ci kenn def na ko li nga xam ne it wane na ci yoon mooy li nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci loxol ki jiite réew di président Macky Sall ngir dimbalee ko réewum Sénégal dimbalee ko état bi loolu itam lam ci jullu mooy wane aw yoon ndax waxtu ne mi ngi yëkkati lu ko foofu di ko def ci yàlla di ko def ci Serigne Touba te soxlawul ko xam bañ na ko ba keroog sax àgg na ci wax ma ne bëgguma nag jëf ji di doon jëf njistal kon jërul sax leeral ndax moom day daw njistal noonu nga xam ne defoon na ko nag fas na ko yéenee defaat ci dimbale ñi nga xam ne soxla nañ ko kon nag mi ngi digal ñëpp li suñ borom waxoon ci alxuraan rek li yunfiq zu saati min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu llah kon képp koo xam ne tane nga sa morom te xam ne war nga koo dimbale taman ko nee na nga def ko ndax loolu bokk na ci li nga xam ne suñ borom ci diggante mbokkum jullit ak mbokkum taalibeem ak mbokkum jullitam ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew itam mi ngi leen di gën a digal lépp loo xam ne mën nañ ci dimbalante ko ci seen biir ndax jamono ji kat fu ne la loolu baaxewoon waaye fii ci raw kon ku ci tànn sa morom moo xam ci daayira yi moo xam ci biir kër yi la lu ci waay man nga dimbalee ko sa morom mooy ñi ne bitim réew ñi ne ci biir réew mi itam mi ngi leen koy sant rawatina ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla def mënaluñ seen bopp kon loolu mi ngi koy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal nag mboolem bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi rek la Serigne Touba ñaanoon ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadin rada kon fii mu toog nag dafay nekkal Serigne Touba doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax li muy ñaan nag bokk jullit yëpp la koy digal kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññaan ñëpp rek ci ñu xam ne wattandiku moo gën faju te suñ borom ni mu santaane ni mu bindee ci ay dogalam ne jàngoro dafa am ni la bindee saafara waaye ni la bindee it ñu war a wattandiku kon mi ngi gën a soñ ñëpp ñu gën a wattandiku ngir dogalu bi yàlla kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm mboolem taalibe yi nag di leen xamal ne fu mu toll rek mi ngi leen di ñaanal di leen fàttaliku te yërmandeem jooju nga xam ne mi ngi ci biir xolam na leen wóor ne seen xel na gën a dal te xam ne Serigne Touba lépp lu mat a fàggu fàggul nañu ko. ginnaaw bu loolu jàllee nag Serigne bi wax na ne mi ngi yëkkati ak cant bu baax di ko jëme ci président Macky Sall ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci xew-xew bii nga xam ne am na ci réew mi muy loo xam ne wërtee fa ma waaye def na ko ba taxaw ci taxawaay bu rafet kon mi ngi ko ci sant di ko gërëm di ko ñaaral yàlla suñ borom mottali ay yéenam. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon mbokk yi dégg ngeen kàddu yi sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Bachir jottali ko bu ngeen déggee kàddu yi mooy li ma leen waxoon rek mooy moom mi ngi jëm ci jullit yëpp ci ñu gën a jëm ci suñu diggante ak suñu borom jëm ci yàlla te wéetal yàlla wéetal suñu borom def ko muy benn buur bi nga xam ne moom la ñuy jaamu ñun ñëpp. loolu kon mooy ndigal lu jëkk li mooy wéetal sunu borom subhaanahu wa taala beneen bi ci topp mooy xamle ne moom li ko war waxtu wu nekk xam ngeen ne mi ngi ci ni ko sëñ Bachir waxee léegi ba bis bu jëkk ba xewee rek ci la daal di tàmbali joxe ndigal fépp fu ne ñu di fa jàng alxuraan ci jàkk yi ci daara yi ci barab yëpp ba ndigal loolu moom daanaka ba bisub tey nit ñaa ngi koy def. beneen bi ci des muy wàllu dimbalante
ci diggante taalibe yi ak diggante jullit yi luñ ci doon def sëriñ bi bëgg nañu yokk ko ndax kat nit ñi toll nañ foo xam ne aajo woon nañ ko toll nañ foo xam ne it itte woon nañ ko kon kenn ku ne la nga ca mënoon di ko def na nga ko yokk boo ko mënee kenn ku ne ku ci defutoon itam na nga ko def te def ko ngir jëm yàlla rek te xam ne it suñu borom mooy fay te jamono yu toll nii nag yu mel nii ak zuróof yu mel nii lu ca waay def suñu borom subhanahu wa taala da koy ful ndax dafa fekk nit ñi soxla ko. te ngeen xam ne itam yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew sëñ bi nee na fàttewu leen tey la leen gën a fàttaliku li ngeen sori yéen ak ñi fii muy janloo li yéen la yemale xelam a ngi ci yéen saa su nekk waxtu wu nekk mi ngi leen di ñaanal ndax xam na taxawaay bi ngeen taxaw foofu xam na it ni ngeen nekkee foofu kon mi ngi leen di sant di leen gërëm te ngeen dalal seen xel bu baax kon sëriñ baa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf